minutes la ko bëgg di dem ba bari ba bu lu am solo ci lool la ko ba ko di no mu nañu sax ci taay
Dale,
ballu ma manke del ballu Lì. Amore, là, eh? Zari, amore.
amate yon do ko tax mën na dam xam nga la tax do la xam yaxti non ram Kaya gusto nas kaya dakulan nas. Mainyo. Yeah.